يا ذا الجلال يا مطهر يا خير والي أجب دعاء صلي وسلم على المطهر ونور ياسين ورسول على رسوله باب الوصول لليل صوله سلي دواما واذكر خلاف يا سلي رادا يا سيدنا على سادا يا بدنا إني سدا طيب عسايا طيب خزايا أواو طيب عسايا طيب خزايا أسأل وجود كل بلاد الوجود فوق الهدايا دار برم دار وقم من أفاد بالله كرايا رب السلام يا سرورا لكل راية واذكر خلامي وامر كلامي بلا ملامي والحمد راية لساني ناوير جناني في أماني واسد براي ناوير جناني في أماني واسد براي صوصة فديرة قدامي قلبك في جورة لمن يراي قلبك في جورة لمن يرى خزيالي إن دلالي وبالعلالي
للسراي من دلال وبالعلال خالص الكتاب اقبل ما تاب يا سستراي خذ الكتاب واقبل ما تاب يا سستراي يا خير ربي خير المربي يفتخر ابتداي يا خير خير المراد أنا سلي وسلم على المتمم وكل يا سيدي سلي وسلم المتمم على المتمم كل يا سيدي سلي وسلم على المتمم وكل يا سيدي سلي وسلم قرار القرآن سلي وسلم على المتمم كل يا سيدي xasaayid gi jeex na maas leen jóg taxaw ca kaw ñu sargal Seydina Mohamed ku jóg taxaw ca kaw sargal Seydina Mohamed yàlla nga fekke déwén ayca سلي وسلم سلي وسلم على المتمم سلي وسلم على المتمم كل يا تخولنا من في لما يلا يملو ki may digal sax man moom ma far taxawloo ma ne dëgg la ma bokk ci jàngkat yi nga xam ne buñ ma jàngaloo ma jàng buñ ma bàyyiloo ma bàyyi waaye waxal loolu loolu moo tax rek bàyyi sang jógee ma rus koo xool di gëm ma wax def ma daan yit bu du may def ma géeju way gudd na bëggee ma buusu wurus bun jaxee ma bëx bëxi bax bu waxee loolu da ngeen jóg taxaw ca kaw jar ñu sargal Seydina Mohamed du ngeen taxaw ca kaw ñu sargal Sëñ Bamba jar na ko ayca Seexul Xadim def ma daan yit bu du may def ma géeju way gudd na bëggee ma buusu wurus bun jaxee ma bëx bëxi bax ku jóg taxaw ba la ngaa toog fekkal fii sëñ may loo jox ko addi Sëñ Bamba bu ko def rek yàlla nga ko def déwén ayca Seexul Xadim botti naa sa dafi maam nosu wa lépp melax ay di way wu geeti ngoyaan gawlayaan Madina sabax botti naa ka mew maam Ahmadu yaanu tereere Seexul Xadim def ma daan yit buddu ma géeju way buddu la dëggee ma buusu wurus bun jaxee ma bëx bëxi bax waalaaye buusu wurus bun jaxee ma bëx Xadim ñii di sant ñii di gërëm bu kët di ndaata tala ay dugal di sant ndesa bu daa ngi nii di dalax di sant ñii di gërëm sopp Seexul Xadim jógal taxaw ca kaw màggal borom baraak bi Seexul Xadim yenn saa yi soxna yi jot ay ganaar nu di war naa bu ngeen ko waxul man ma sant boole ca wax yenn saa yi soxna yi jot Amadu yaanu tere man ma sant boole ca Xadim bis yu foori yaanu sola di
yaa ngi yaa ko tabax ab yaa ngi boole ndawal say baraada gontu di bax bis yu foor yaa nu solal Amadu yaa nu tereere yaa ngi boole ndawal say baraada gontu di bax Allah xam-xamul li ma xam bimpe ñay balam tumar aada day balam tu bekat ko ba jant nee na fa yax Allah xam-xamul la ma xam sopp Serigne Fallou Mbacké jógal taxaw ca kaw yël bu tàggo bakkaar bu ko def gudd fan ma waaje Allah xam-xamul li ma xam bimpe ñay balam tumar aada day balam tu bekat ko ba jant nee na fa yax ma ne jóg leen taxaw ca kaw ñu màggal sëñ Bamba jar na ko waay ku jóg taxaw ca kaw màggal sëñ Bamba yàlla nga fekkee déwén ay ja yow yëngal nga géej yëngal jéeri ñépp buru ñale fa yow yëngal nga géej yëngal géej yow yëngal nga géej yëngal jéeri ñépp buru ñale fa عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع